jaageen jëf ci ànd bi ak ñun ITV waxtu xabaaru marax yi li gën a fës ci xabaar yi bokk na ca ni ministre bi ñu dénk wàllum pejoog fegu ci Sénégal Abdoulaye Diouf Sarr ba ci ay kàddoom jib na jëm ci tekki ndomba tànk bi tekki ndomba tànk yi ki nekkoon hôpital ba ci daanu ko Lougaam waaye itam ñëwaat na ci dëgg-dëgg li tax soxna si génn àdduna ndekete yoo ak càggante ak ñàkk taxawu moo tax mu ñàkk bakkanam dañu ci ñëw ci biir xabaar yi. dañ ci bokk itam hôpital Dantec bu Ndakaaru gën a feebar ña fay fajoo jim hôpital ba li di taax ya màgget na waaye itam jëmtukaay yi lott na ñoom itam ña fay liggéey ni fi ñu toll nii kay nañu wax la leen waaye hôpital boo ko kenn waxati ndax la fa nagam dafa bari seen kàddu jib dañu ñëw itam ci biir xabaar yi nu mu gën a yaatoo. booy fekk na jëfu saay-saay di law ci biir réew mi li ci gën a yéeme mooy dañu koy filmem di ko dugal ci internet bi Sénégalais yi jaaxle ñenn ci ñoom gis ni waa lu xew ndax ñàkk a xam ku ne yaay kan wala sax dañoo dem ba amuñu benn xalaat ngir ëllëg daañ ci ànd ak ñenn ci seen kàddu jib ak soxna Ami Diouf daañ ci boole élection yu dëgmal élection législative institut bi nga xam moo di tëmb institut yëkkati kàddoom ci ab waxtaan gu nu amal daanu Mbuur ñu ne nag jot na askan Sénégal ku ne dugal loxoom ci wàllu gu ne mel élection yi leer waaye tegu ci kaw jàmm daañ ci xuus ak munta gàkkan bu ñu ci noppi daañ ci boole bitim réew lii moo gën a fees nis kii faram fàcce sant leen gërëm leen càndi beek ñun ITV xabaaru marax yi ñu koy tàmbalee ci faatuk soxna si génn àdduna toll woon ci mucc ci hôpital Amadou Sakhir Mbaye ba ca diwaanu Louga moom soxna si kon de ndeket yoo di astu soxna ñàkk taxaw moo ko faat dañu ko négligé sàggane ko itam ba mu génn àdduna du samay kàddum résultat wu enquête bi génnagun moo ko wone ministre bi dénk paju sax nangul wàllu gu ni mel waaye nag nee na loolu taxul ñu war a sikk lépp li nekk ci mbirum ci biir réew mi ñu xuus li mu woo tey journaliste yi waxtaan ak ñoom ci teewaay Abdourahmane li reportage. jëwriñ wu ñu dénk wàllu wér yaram bi joxe na conclusion yi tukkee ci càmbar wi nga xamante ni ñetti mission yu ñu yónnee woon ca hôpital Amadou Sakhir Mbaye ba ca Louga becc nañu ko ngir xam ci yan anam la fa asu soxna ñàkk bakkanam rapport bi la moo xamle mooy génn ko àddunam bi mënees nañu ko woon a maytu te leneen waralu ko woon lu dul sàggantewuk agent yi doon liggéey ci hôpital ba. tolof-tolof bi ñu ngi ko seetlu ci structure sanitaire bi ci niñ ko effectivement jële ci biir hôpital bi loolu nag ci wàllu diagnostic bi lañ ko seet donc ni ceytu bi des na mais aussi ñu seet ko ci wàllu prise en charge bi ak surveillance bi donc ni ñu ko waroon surveiller ñu ko noonu conclusion majeure bi mooy que ne faatu madame Astou Sokhna ñu ngi ko tuddee décès maternel évitable mooy que ne gannaaw dogal yàlla woo neex na loo xamante ne waroon nañ ko mën a donc saafara. Astou Sokhna si bëccëgu fanweeri fan ak benn ci weeru ko mars la ñëwoon ci hôpital bi gannaaw ay mettit yu mu doon yëkk waroon sax ñu entré woon ko ci hôpital ba waaye anam gu ñu ko doon toppatoowee dara baaxu ci ba tax mu mujjee faatu loolee moo waral ñu dàq directeur ba woon doon jiite hôpital ba. indi fi beneen directeur tudd Abdallah Gueye compte tenu de sa compétence de son service. beneen décision bi ñu jël mooy ci biir hôpital bi képp koo xamante ne agent la da nga newoon ci dispositif bi xamante ne moo doon toppatoo Astou Sokhna ñu jël la dugal la ci benn procédure boo xamante ne disciplinaire boo xamante ne hôpital bi moom moo koy conduire procédure boobu mën na dem jusqu'au licenciement parce que en vérité li ñu def dafa déboucher ci donc faat bakkan. muy lu ñëpp di mettitlu waaye li lee xew ca hôpital Amadou Sakhir Mbaye ba ca Louga waruñu ko jël yaakaar ni noone la demee fépp ci bërëbu fajukaayu réew mi bu ñu sukkandikoo ci Abdoulaye Diouf Sarr. Sénégal dafa def ay performance yu am solo ci wàllu mortalité maternelle et néonatale loolu nag dafa nekk indicateur OMS indicateur bu am solo Sénégal nag tey ci sous-région bi UEMOA moom moo fi juutu ci indicateur boobu moom moo fa gën a nekk ci kanam parce que 2019 ñu ngi doon tourner ci indicateur boo xamante ne 386 naissances décès pour 100 000 naissances vivantes la en 2019 ñu ngi ci
236 décès pour 100 000 naissances vivantes. si weneen wàllu wi Abdoulaye Diouf Sarr yéegle ni hôpital Aristide Le Dantec si lu yàggul dara daañu ko yeesalaat jëwriñ wu ñu dénk wàllu wér-gu-yaram bi moo ngi xamle ni bokk na si lu ñu fas yéene gën a yokk ñu yëngu ci bërëbu fajukaay yi rawatina kon ñi nga xamante ni ñoo fay dalal nit yi di maanaam accueil bi. jaajëf Abdourahmane Ly yaa ngi koy wax sànq bi ngay jeexal hôpital Dantec sonn laatikaaf lottu gën a sax feebar ña fay fajoo ji bâtiment ya màggat na jëmtukaay it waxi noppi samay kaddu ña fay liggéey ñoo ko xamle di ab commission médicale la ñu xam nag mooy jamono ji moom nañuy wax leneen waaye hôpital moom waxuñu ko ndax hôpital mooy nga mën a faj ku fa ñëw waaye feebar ndànk jëlee fa jàngoro moo gën a yomb am na dañ ci woote woon mu yaatu ñu xuus ànd ci ak gëstu Mamadou Dieng si dina mbay yenn ci bâtiment yi seen màggetaay weesu na téeméeri at Aristide Le Dantec di dund bëccëg bu ne ay jafe-jafe yu jéggi dayo ñu ne lii dara waralu ko lu dul màggetaayu bërëb bu fajukaay bi. bâtiment bu ëpp 100 ans fekkee ne amul entretien fekkee ne réhabilité ko bâtiment boobu xam nga ne bâtiment boobu ça devient un bâtiment dangereux tabax bi sur le plan garab yi sur le plan réactif bi ñu soxla sur le plan ressources humaines sur le plan urgence yooyu yëpp def nañ ko ci benn document boo xam ne ñu ngi tudd référendum pour la réhabilitation de l'hôpital Le Dantec. Aristide Le Dantec mel ni mag mu màggat xoolaal day métti yenn appareil yi 1994 lañu ko fi indi woon yeneen yu xaw a bees moom dëkkee paan lu ci mel ni scanner bi nga xam ne janvier ba léegi tàkkul. diggante septembre ak tey hôpital bi dafa gën a am problème mu ndox sax dafa am benn partie ci biir hôpital amuñu ndox suñu scanner appareil rajo boo xam ne day def rajo wone lépp ci nekk sa biir malade kooku am na 2 mois yi hôpital bi amatul scanner bi dafa paan donc suñu équipement am nañu équipement yu bari yoo ñu jël donc suñu responsabilité pour ñi nekk di jottali peuple sénégalais fi ñuy liggéey mënuñu fa faj kenn. moonte day saa su ne ñu jébbal kilifa yi ab këyit wuy wone ne këru fajukaay bi lu ñu war a xeetali la waaye pexe yu nu si am daanaka néew na lool boo ko méngaleeg jafe-jafe yi bu ñu sukkandikoo ci chef service urologie. alerté nañu ñëpp parce que loolu suñu devoir la ñu ngi def seen mun mais da nga xam ne li ñu war a def mooy c'est vrai mën nañu dimbali hôpital bi pour mu fonctionner mais li ñu bëgg ñun mooy reconstruction il faut que ñu wax ñu li nga xam ne wër na ci reconstruction. mu di hôpital de niveau 3 Aristide Le Dantec am 27 ci ay service bëccëg bu ne ñuy gàttandu 2 junni jàpp 2 junni ak juróomi téeméeri nit ñoo xam ne dañuy ñëw di wut ci pàcc ci hôpital boo xam ne am nay jafe-jafe tam ci wàllum personnel jamono yi ñu wax ñoom di may gët bu baax anam wi ñu leen di yoree ci hôpital yi Dantec moom di sukuraat te boo moywul ci faatu la jëm. Mouhamadou Dieng jaajëf ay xibaar jib na jëm ci ni xëy na dañoo war a toxal loolu nga xam moo di hôpital Dantec waaye ci professeur Alain Khassim Ndoye mooy chef urologie ba neenam yëgul boobu lépp xibaar ne kay lanu war a wax mooy nañu waxtaane nu su mën a jag-jagalaat l'hôpital ba mën a faj ña fa ñëw nekk ay jarak dégg ngeen ko ci xibaar yi ñu romb ca na mu gën a yaatoo. xabaar yi wéy ak mbirum paju ci biir Sénégal nux amati na sur sas jamono ji tembe ñoom itam dañoo dang seen kur pañ teg jëm ci defanteek nguur gi nañ du dellu ginnaaw jamono jim waxtaan yi lañ ca laxas bokk na ca ni seen ayu nekkin wu gën a ñoŋ wàllum koppar gi di lépp lu doon négociation ba mbirum koppar moom war a mën a law ci ñoom nañu daal loolu kenn du ko bàyyi bi sedd faaw nguur gi yokkal leen as lëf mbaa lu ko moy xeex bi gën a teg mbaa lu jëccaam jokkoo ca itam ñu teewlu. bi ñuy grève c'était le 30-31 premier après ñu def sitting am na ñeneen ñoo xam nag ñoo ni woon dañuy grève fan yi waaye defe naa ni bu dee dañuy grève tamit seetal ndax ñu ngi grève loolu moo am solo ñu grève wu ñu semaine bi waxoon nañ ko aussi ne woon nañ activité de grève bu ngeen dégg fii ak le 16 avril du ñun bokkuñu si donc le 16 la ñuy xayma bu ñu xayma ba pare ñu seet li ñu ministre de la santé wax
ak gouvernement bi ci suñu signature protocole bi ak ministre des finances li mu ñu ni fii ak fukki fan dinañu recevoir pour wax ñu yan proposition lañu am parce que déglu nañu ci suñu ay mébét ak suñu bëgg-bëgg ci affaire système de rémunération loolu dinañ ko xayma samedi fukki fan ak juróom-benn ci weeru avril maanaam suba buñ ko xaymaa nag ñu seet lan la ñu war a def wante ñun fan yi grève ñu wax dëgg yàlla. mu donc Mballo Thiam moo ngànk si sas xabaar yi wéy dugg ci mbirum élection yi ñu dëgmal lañ seetlu mooy daanaka Sénégal ñu bari ci askan wi dañoo xaw a bàyyeeku mbirum élection lañ ca dugg seen loxo bariwul ñu ca gën a néew mooy dem tëmbal seen i carte wote moo ne fekk na war ngaa mën a dugal sa loxo ci lu bëri mbirum élection yi la koy waajal ba carte gi war a mën a leer bu ñu falee ba tamit fexee topp ki waxoon ba ñu fal ko na wax la taxoon ñu fal ko loolu lépp ci la institut bu ko yëkkati kàddum waxtaan ci waxtaan wu xóot ak ay kàngam ci wàll gi ñu xuus ànd fa fàcc ak Mountaga Kane mën a àgg ci démocratie bu ànd ak jàmm foog mu am ay matuwaay yuy jël ngir xeex li nga xamante ni mooy jàmmarloo yi am ci wàllu politique li waral loolee bokk na ci ñàkk leeral li nga xamante ni mooy processus électoral bi. il faut ñu fexe ba processus électoral bi nekk loo xam ne day inclusif lan mooy inclusif mooy ku war a bokk ñu bañ a teg benn gàllankoor ba ñu war a bokk jeu électoral duñ ci bokk ñaareel bi mooy képp koo xam ni war nga jouer rôle ci jeu politique bi war nga bokk ci élection yi ñu bañ a indi benn gàllankoor boo xam ni mooy tax ba doo ci bokk xëy na gàllankoor yooyu day nekk ay loi yu ñuy teg wala mu nekk dispositif ñi tuddee ko parrainage ñi tuddee ko ay signature wala leneen waaye ñu mën a fexe ba lépp luñ ciy def ci processus électoral mu tegu ci loo xam ni day ñongal démocratie. ñaawlu na tamit li yenn réew yi dul respecté li nga xamante ni mooy dogalu CEDEAO ci wàllu politique. suñu kilifa yi war nañuy bàyyi xel outil bi nga xam mooy CEDEAO mu nekk outil bu am solo te temps yi mel na ni nit ñi dem nañu ba ñàkk ci yaakaar wala amatul crédibilité li ko waral mooy dañuy def bu fekkee la CEDEAO wax arrangé na leen ñu ànd ca comme sanction yi nekk Mali wala leneen bu fekkee la CEDEAO wax arrangé leen comme li ñu wax ci wàllu élection yi ci wàllu parrainage ci wàllu procès yi fi jot am ci réew mi duñ ci ànd. ginnaaw bi liggéey bi sottee ñi daje woon ci bërëb bile daal di nañu génne benn bataaxal buy wone ne dogu nañu ngir di liggéey ci lépp loo xamante ni day xeex jàmmaarloo yi am ci wàllu politique ak wàll bu mu mën a féetee ak nu mu mën a demee. Mountaga Kane ci Mbuur jaajëf booy fekk na élection locale yi moom li ci waa benn boo ko yaakaar daj ci jafe-jafe la ñuy bañ mu dal élection yi dëgmal tam pencum ndaw réew mi moo tax soxna yi dañoo boole seen lafi kumba fas ba mu dëgër dugg ci dëkk bi ña ngay fexe wut ay parrainage fi toll nii lu bon yëkkat nañu juróom fukki junni ci ay signature daal di koy taxañ teg ci taabal ji daal di koy jébbal benn boo ko yaakaar lu ni mel nag moo tax ñu ŋànk organisation bu ni mel ni lan bëgg mooy gën koy yokk mu gën a yaatu élection incha allah ñu gën caa am ndam yu xóot ñu xuus ànd caag faram-fàcceeg maam Seynabou Babou ak Bara Sow. juróom fukki junniy parrainage ñu jël ko jébbal ko kii di coordonnatrice nationale bi géré lépp li jëm ci parrainage ci APR ngir élection législative yi di ñëw jëwrin gi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllub jigéen ñi famille yi ak genre ak bu kaaraange xale yi moom miile fas yéene na jàppale kii di njiitum réew mi di ko tax a jóg nag mooy am 100 000 parrainage. soo demee ci président ne ko ñun ñoo ko faral en 2017 ñu engagé wu solennellement dañ ko joxat majorité à l'Assemblée nationale incha allah. te bu ko waxee dëgg la parce que nag ñun jigéen ñi loyauté boo ko fekk na jigéen ñi c'est que engagement xoolal ñoom ànd bokk ndey bokk baay liggéeyee suñu bopp liggéeyee suñu coalition liggéey monsieur le président daal bi pour am ndam au soir du 31 juillet 2022 tàmbali ko tey nag indi suñu parrainage. jigéen ñi ëpp ci population bi toll ci 52%. premier ministre ba woon di Aminata Touré moo ngi xamle ni ngir mën a am majorité ci assemblée nationale faaw ñu dajale jigéen ñi waaye moom mii la nag moo ngi gërëm bu baax kii di ministre de la femme ci geste bu am solo bii mu amal. victoire bu ñu mës a am jigéen ñi nañ ci seen loxo bu baax a baax tàmbale ko 2012 ba 2019 te incha allah ci ndox ma jaaroon dana fa jaaraat pour les élections législatives de 2022 ma fàttali leen nag ne minimum parrainage bi ñuy laaj ku bëgg a dem ci élection 37 000 la kon suñu mouvement des femmes rek daanaka dépassé na li ñuy laaj nii ci xët bu njëkk bi
ab lim bu takku yu jigéen yu bëri ñëw ci siège APR bi ak ñeenti région yi ak 46 départements yépp ràññee nañ leen fi mu toll nii nag ay responsable ak membre yu Alliance pour la République ñoo ngi xamal ni dinañ gunge Macky Sall ba mu am ndam keroog ci fanweeri fan ak benn ci juillet bi ñu jël. leneen ci xibaar mi ngi soxal xëyum ndaw ñi am na benn pexe bu nguur gi teg ngir tuddee ko programme xëyum ndaw ñi lañ ca namm mooy fexe ba lëkkale yenn entreprise yi ñu mën a jël ay ndaw état di ci jàpp yu mel moo tax ministre bi dénk formation professionnelle Dame Diop dama doon nemmeekum yenn liggéeykat yi nga xam ñoom ñu ngi liggéey ak état ci wàllu gu ni mel lam gis ne na xelam dal na ci bu baax a baax dana tax ba ñu gën a yokk lim bi ba xëy na ndawu Sénégal yu bëri mën a am fu nu xëy koccal ministre bi Dame Diop la mu dénk Babacar. boobu xam ngeen ne président de la république moo ko yóbbu ci benn milliard yóbbu ko ci fukki milliards ak juróom loolu nag mu jox ñu ci sas bi mooy ñu war cee wutal ñaar fukki junni ndaw liggéey bi ñu dawalee ba fan yi président de la république wax na ko lu ëpp fukki junni ak ñaari junni am nañ liggéey tey nag ma ne woon au delà ñuy toog bureau yi rek di xool li am nañu dem ci entreprise yooyu seeti xale yi déglu leen mais déglu seen entreprise donc ñu tànnoon ci ñett tey ci Dakar fan yi di ñëw dinañ dem ci yeneen régions yi incha allah xooli xale yi xooli entreprise yi ndax convention boobu day permettre xale bi su amee liggéey entreprise bi di fay genn wàllu salaire am état bi di fay genn wàllu salaire am donc loolu moo taxoon tey ñu dem seeti léegi ñu jeexal ci signer ay convention parce que léegi nii signé nañ fanweeri convention ak ñett ci ay entreprise yoo xam ne nii am na tax nañu am junni ak ñaar fukk ak ñetti xale yoo xam ne am nañ liggéey contrat de travail à durée déterminée maanaam dañuy liggéey ñaari at ñu xayma leen pour ñu mën a dem jëmaat ñaari at loolu nag jàpp naa ne lu am solo la kon bokk ni ñu koy waxee xëyu ndaw ñi mi ngi en marche parce que junni boobu boo ko tegee ci fukki junni ak ñaari junni yi toll nañ tey ci fukki junni ak ñetti junni yoo xam ni moom la ñuy defagum ci ñaar fukki junni yi ñu war a def état lu mu mën mooy taxal cadre tefal ay dispositifs yu mel ni convention bi pour gunge leen mais tey fi ma dem gis naa xale yi am mbégte ci loolu nga xam ni am nañu liggéey mais aussi gis naa ñu nekk ci ay conditions yoo xam ne dëgg yàlla ay conditions yu baax la ci terme respect ni ñuy liggéeyee ak yëre yi nga xam moom la ñu war a liggéey mais aussi surtout ci environnement bi ñuy liggéeyee jàpp naa ne lu am solo la pour mën a gën a booster suñu économie. ministre bi ñu dénk xëy mi maanaam tàggatu gi formation professionnelle di Dame Diop ñi ngi jamonoy koor waxtu yu tembe gi di dox ci mbedd Ndakaaru yi am taxi jafe na loolu lu ko waral ndax taximaan yi bari kon di sant Fall wala Diagne yàkkamte ndogu ji lu mu ci mën di doon client yi ñu ngi koy nemmeeku gis ni daal waxtu yi daanaka ko si àgg juróomi waxtu moom ngir am oto bu la yóbbu muy taxi dafay jafe lu ko waral loolu lépp la ñuy xuus ànd ci ak gëstu Aïssatou Kane Bara Sow. weeru koor bi yombalul ñi di dawalkatu taxi seen liggéey ci ab garage bu soriwul dara Massalikul Jinaan dawalkat yi ñu fi fekk gaare ngir mën a julli kenn ci ñoom ànd ak mbégte duñu dénk ni ci weer wi nu ñu liggéeyee day changé. wóote na weeru koor bi wóote ndax weeru koor moom liggéey bi moom li ëpp nii suba bi la bu ngoon xasee jot liggéey amatul léegi nag moom bu ci suba bi moom ngay njëkkante ak journée bi daw liggéey. ci beneen garage bii nekk Gédo dawalkat taxi bii moom jàpp ni embouteillage ñoo leen ni sonal. liggéey bi de moom fi mu toll nii mën nañ ne gisuñu suñu bopp ndax ku ne xam na ne weeru koor ak embouteillage yi daanaka benn heure la daf lay heure bi nga xam ne ci lañ daan circuler normal duñ ko mën a circuler parce que ñëpp dañuy profité bëgg a ñibbi bëgg a ndogu ji léegi temps bi ngay def boo yebee client bala nga koy wàccee xam nga loolu day pénaliser sa liggéey kon dèjà mënuñu ci gis suñu bopp. toog si sa jaada bi di wird beneen taximaan bi da siy génn yenn saay ndax ndimbalu yenn client yi ak borom daamaar yi. moom daanaka nag ñi ñuy liggéeyal am na ci ñoo xam ne dañuy comprendre ba pare tamit clients yi tamit wax dëgg yàlla macha allah léeg-léeg ñu yërëm ci circulation boo xam ne bu nu wàccee léeg-léeg la ngeen diggee woon yëkkat leneen lu ko joxal soo daal di nekk ci dëkk wax dëgg yàlla mi ngi nuy jàpp ñi ñuy liggéey it amuñu benn problème ndax boo daa verse boo demee ba amoo versement nga ni ko man de dëkk bi nii ak nii day comprendre. diirub weeru koor bi yépp li si ëpp si dawalkatu taxi yi ndogu si kaw tali bi la leen di fekk bu ko defee si lu ñu jot rek la ñuy barkeelu. Aïssatou Kane ñu gaare taxi yi dugg ci beneen mbir muy coow lëmbe Sénégal waaye sax mu lëmbe ak jamono ji tembem mooy def yëfu saay di ko filmer muy law ba ci mbirum internet Sénégal léegi daanakam ñu ko fii dégg mi ngi tàmbalee bari lu xew ndax muy ay valeur
di koy baax yi moo tàmbalee naax saay ñàkk a xam la wala tayeef la lu mu ci mën di doon ñii dëkk réew mi ñenn ci ñëw seen kàddu jib na ci wàllu guddi mel ñu xuus ànd ak gëstu soxna Ami Diouf Seydina Mbaye rapport. ñenn ci couple yi di faral di filmer seen bopp bu ñuy sëy maanaam buñ nekkee ci seen intimité jëf ji lee doon lu commencé am benn doyo fii ci Sénégal mu doon loo xam ne kii di Bachir Dieye dafa jàpp ne rek du yëfu nit. gars yi salaam lañ ko def dañ koy foowee dégg naa sax léegi yenn yi boo koy def ko filmer da ngay gën a am bës sàmm lu bon rek en fait yéen ñi koy dund yéen la concerné kon bu demee ba ay filmer di ci am ak yenn yéen yi rek mooy gën a na domaine nit quoi loolu dafa warul sax ma wax ak célibataire loolu warul doomu aadama am na yoo xamante ne c'est intime noonu laa ko mën a waxee ay filmer moo ci amul yoon bokk ba muy rëcc amul filmer fii ku ci nekk am na looy def te bëggoo kenn xam ko. ba ñu doxee lu sori lañu dal ci ki nga xam ne moo di Ibrahima Ndoye mu toog ci grand place mu jàpp ne nag lii de sutura dafa tàmbalee jeex ba tax bàyyeetuñ ci xel. te bëri na si ñoo xam ne maanaam dañuy gis ci téléfilm yi wala ci film yi ñuy def ay action yoo xam ne ñooñu du loolu ñuy dundee mais bu ñu ko seetaatee dañuy foog ne loolu ay réalité yu war a am la bu dee ne ba nit nag di dundee loo xam ne tey ci biir néeg la waroon xewee loolu du lu xel mën a natt sax daal mënoo natt kooku lan la xalaat ci loolu parce que yow ku góor ki sóoratoo sa bopp ku jigéen ki sóoratu boppam xamatuñu maanaam luy valeur ak lu dul valeur. lim ci dolli nag mooy ñàkk a matadi bi nga xam ne ñenn ñi ñu ngi ko amee. am ñoo xam ne seen maturité yeggul foofu amuñu xel boobu c'est la plupart pour nga gis ñaari mag yi toll yenn at yi di ko def sax dafa jafe mag ak xale lay doon wala xale ak mag da ngay dégg xale yu filmé na mag bi wala kii comme ki ma dégg ni mag bi filmé xale la. ay personnalité publique ay homme politique ak sax ñoo xam ne fa suñu di faral di dund li ni mel li ci doy waar di njeexital yu métti yi nga xam ne moom la ñuy am mu doon ay njaboot yoo xam ne dañoo xaajaloo dund bu dul neexati ak ëllëg boo xam ne dafa yàqu. jaajëf soxna Ami Diouf xabaar yi wéy ñu dugg ci mbirum njàng ak njàngale ndax duñu ñàkk xëy na ci koy yenn bu demee ba xaw a soppeeku njàng moo ko mën a xëy na joyanti moo taxit UNESCO am na ndimbal programme bu mu teg ngir école beek ndaw ñi waxambaane ak jegama war ko mën a séqum fexe daal ba def ay nataal yoo xam ne nekk lu ñuy dessiné bu ñu ko rëddee ci këyit mu doon xeetum njàngale Sénégal boo ko ci fukki ñu seq projet bu fi mel ñu xuus ci faram-fàcce Babacar Seck. juróom benn jàngalekat yu nas ay pexe ngir njàng mi mën a wéy ci mbas mi UNESCO sargal na leen loolu ñu amale ko ci programme bi ñu tuddee Imagine École. dañ fi daje woon ngir sargal ay jàngalekat yoo xam ni dañ leen tàggatoon ngir ñu defar ay jumtukaay pour ñoŋal njàngum xale yi ci jamono ju nga xam ni maanaam yenn feebar yi yu mel ni Covid-19 bi fi jaar day am parce que su école yi tëjee xale yi war nañu mën ñu leen di jàppale seen kër léegi nag am na jàngalekat yoo xam ni dañ ci wane xarañteef tey ñu leen doon sargal ñu nekk ci limu juróom-ñeent ki nga xam ne nag kuréel gi nga xam ni moo jàppale loolu mooy UNESCO Confemen ak francophonie ci benn mbir mu ñu tuddee Imagine École nekk na benn jumtukaay bu nga xam ni jamono ji nga xam ne école yi tëj na ci feebar bi jàppale nañ ñu jàppale bu baax. kuréel gi lëkkale jëwrin yi yor wàllu njàng mi ak njàngale mi ci réew yi làkk nasaraan am na yéene gunge programme bi ci fukki réew yi mu am. ci Confemen tey jii fukki dëkk yi nga xam ne ñoo lëkkalee initiative bi ñu tuddee Imagine École Confemen dafa fas yéene liggéeyandoo ak ñoom bu ko defee mu saytu lan mooy seen avancée c'est-à-dire ñoom fan lañ toll ci projet bi lan moo mën a nekk gàllankoor ci projet bi bu ko defee ñun ñëpp ñu toog ñu gëstu pour xool léegi yan tëralin la ñuy jël pour que projet bi ñu mun ko taxawal bu baax ba pare mu nekk projet boo xamante ne dootuñu ci dellu ginnaaw ndax numérique bi mooy informatique bi ak yooyu buñ ko jëfandikoo ci njàng mi li xewoon ci Covid bi déjà jàppoon na ci mais quel que soit crise bu mu munti doon rek dina mën a fexe ba élèves yi daal en tout cas njàngaan yi ñoom seen jàng du arrêté du taw. Imagine École nekk na ndorteel ci càmbar ay pexe ngir fexe njàng mi di wéy bu ay jafe-jafe amee.
jaajëf Babacar Seck benn ponk loo xamante ni réew soxal réew mu Gambie jàppale ni foofee kon ginnaaw élection yi fa amoon tabb pencu ndaw réew ma tabb nañ ko ba noppi ba xam ne ko jiite kan la mooy Fabakary Tombong Jatta fi ñu toll nii moo jiite loolu nga xam mooy assemblée nationale mu doon nag loo xamante ni bi xëy na xaw na bett ñenn ñim ndax moom ku jege lool yaay jàmme la yaay jàmmeem ban ko jëli ca bopp réew mu Gambie dañ ko doon tuumaal lam fa nekk ndëppal ak yoon dafa xëyoon askan seen afiya doxen fa daal buur amul woon benn démocratie nekkoon fa buur nekk bummim tey nag moom jege ñaaleem ñëw na ànd ak Adama Barrow bu yàggul dongul laata élection présidentielle yi ñu weesu mu doon élection yoo xam ba ñu ko rombeek léegi tey ñëw nañu ba daal di koy fal mu am juróom ñaar fukki at yu manqué benn li mel nag tax na ba askan wi tàmb laajte naan waaw lu xew ba tax ñu koy tabb jamono ji ndax daal barki démb dong la woon moom kii di Yaya Jammeh nekkoon foofee ca Gambie doon def loo xam dëppoowul ak yoon dañ toppat wàllu gumeen incha allah ci nu mu gën a yaatoo sant leen gërëm leen cànd beeg ñun ITV li mu tëj xabaaru marax yi bàyyi leen nag bloc d'information bi total la ci wàllu ndogo Xasana Fall ak ganam mu doxal ba ci kanam ñaa leen ndogul jàmm salaam jaa ngeen jëf illa liqa